حمدا لربنا الخالق الغفير ذنب المجيب لكل داء المنيب لوجل وندم حمدا asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki internet yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen ziar nekk nag fii ci Ndar Géej ñu di célébrer ñaari rakka yi nag buñ ko waxee ñëpp daan fàttaliku ki nga xamante ni mooy Serigne Touba Baye Bass ak Baara Baye Sëñ Fallou ak Sëñ Saliou fii nag mooy Ndar Géej fii la jullee woon ñaari rakka yi si bureau gouverneur ba ñu ngi fii ci pont Faidherbe bi janook place Abdoulaye Wade nga xamante ni ñu ngi fiy jullee ñaari rakka yi tey di ko jullee fee nga xamante ni mooy jumaay murit ak yeneen bërëb yoo xamante ni mi ngi fii ci biir Saint-Louis ñu ànd seeg suma ñaari naataango aywa Mame Diarra fan nga féetee nii. waaw maman man maa ngi fii nga xamante ni moom moo di place Abdoulaye Wade ba tey ci biir gis ngeen sama ginnaaw ni tante bi moo fi ne du ma def lu dul dugg ci biir xool li ci biir nan la ñu toogee incha allah. waaw ñu ànd ak suñu beneen naataango bi Nogoy fan nga nekk nii. waaw maman ñu ngi fii nga xamante ni mooy jardin du pont ba nga xamante ni moo jàkkaarloog place Abdoulaye Wade gis naa ni tamit mbokku taalibe yi ñoo ngi def ay berne mas xanaa duñ def lu dul nga topp ma rek ma laaj nan lañ dundee ambiance bi ak màggalu Deux Rakka bi. waaw mbokk internet yi ñu ngi leen di jaajëfal di dellu si waat ci kanam tuuti ak yéen si julli ñaari rakka yi. maa ngi nii ci biir tente bi ñëw fi nga xamante ni moom mooy jotaayu soxna yi du ma def lu dul laaj leen ban mbégte ak ban contentement la ñu am ci Deux Rakka yi am ci biir Ndar soxna si maa ngi lay nuyu bu baax a baax. waaw ñoo leen di fay bu baax a baax. soxna si ñu bëggoon xam ban mbégte ngay am di ñëw fii nii si Deux Rakka yi. mbégte ñoo am ba ñëw ci ñaar rakka yi mooy Serigne Touba gannaaw yàlla yonte bi Serigne Touba mooy sunu mbégte yàlla nañu ko yàlla santal yàlla nañu yàlla dollil mbaaxam ak leeram jërëjëf Seydina Mouhamed ndax Serigne Touba jaral nañ ko du ñu yëg dara ci métti du ñu yëg dara ci coona ndax lépp moo ko liggéey. ñoo ngi koy sant bu baax a baax lépp lu ñu def ci mbégte lañ ko defee ndax sëñ Touba. yaay boo ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. sëñ bi ñu ngi lay ziar. ñu ngi doon ziar. waaw sëñ bi depuis sànq maa ngi gis yéen a ngi nekk si wàllum berne yi maa ngi gis tamit yéen a ngi def initiative ba nga xamante ni nekk na lu rafet ba sonnoo leen ndax ni may gisee nii yéen teel ngeen ñu. waaw mais xam nga ñu ngi ziar ñëpp di sant ñëpp xam nga maanaam ñun sama yaay moo koy doon def léegi mag la. léegi nag ñun ñi chaque année ñun ñëpp dañuy ñëw jàppale ko si affaire bi si famille bi ku nekk génne lu mu am ñu séddee ko jox ko Baye Fall yi quoi loolu la. yaay booy ban mbégte ngay am di ñëw fii nga xamante ni moom moo di place Abdoulaye Wade nar fi jullee Deux Rakka yi. xanaa rek nag bu ñuy màggal bu ñuy kii si julli si danaa ci am mbégte lool nag bu ñuy julli si danaa ci am mbégte. macha allah yaay booy lan nga mën a wax tey jii ndax gis na ni macha allah mbooloo bi bëri na mbooloo bi takku na macha allah lan nga mën a wax lool ci loolu. mbooloo bi rek bari na takku na ne xam naa ne bu fekkante ne feebar bi amul kon dana fi ëpp kon mbooloo mi dana bare. waaw yaay booy yow fan nga jóge. maa nga jóge Richard-Toll. Richard-Toll nga jóge ba fii. waaw foofu laa jóge ba fii. waaw dégg ngeen loolu moom Richard-Toll la jóge kon ngeen war a xam ne kenn du Maam Borom Touba ndax fii ndax diggante Ndar ak Richard-Toll sore na torop mais sama yaay booy bi xoolul loolu gisul loolu dafa ne lépp Maam Borom Touba moo ko waral. dëgg la kay ginnaaw ma sant yàlla julli ci Seydina Mouhamed sangu-sang yi dañuy sant yàlla bu baax ndax woote ñu wuy si la dafa neex te togg joxe lekk lu baax la lekk moom ku koy joxe rek yaa ngi ci yoonu yàlla lii moom yàlla nañ ko yàggee di feete at yu bëree bëri kontaan nañ lu bëre ndax tey mënoon nañu yàq teg duñu gis kenn mais dañ toog rek macha allah yàlla indi nit ñi te xéwal la yàlla yokku daal yéen ñi ñëw itam yàlla na leen yàlla yombal seen liggéey barke Seydina Mouhamed yàlla nañ ko yàggee teew ay at yu bëree. yaay booy tur bi naka la. Soxna Ami Dia. soxna si ban heure nga fi ñëw fii nii. man ñëw naa fi ci 11h. waaw yaay booy fan nga jóge. man maa ngi jógee Ndar. Medina. yaay booy ban mbégte ngay yëg tey jii nii ñëw fii si place Abdoulaye Wade pour na fi passer Deux Rakka yi. alhamdulilah sant Sëñ Touba bu baax rek delluwaat sant Serigne Touba bu baax a baax xel yëpp a tooy nañ xel yi dal nañ ñu dooloo sant Seexul Xadim bu baax ñaan yàlla nañu ko yàlla fayal ci barkeb Seexul Xadim jërëjëf.
waa sëñ bi ñu ngi lay ziar. waaw soxna si ñoo ngi lay ziar rek. waaw dafa mel ni añ ngeen ba suura gis naa ngeen naan jus lan nga yëg sa mbégte màggal gi nga xamante ni mooy ñaari rakka ren. waaw sant Serigne Touba rek sant Serigne Touba rek te xam ne bisub Serigne Touba du doon bis bu tuuti parce que Serigne Touba moo liggéey loolu kon ñun ñii ñëpp war nañ gëm ne Serigne Touba maanaam nekkul koo xam ne ni ku tuuti la kon nag ay mbiram du tuuti ñun ñi nga xam ne nag ñun ñooy taalibeem yi ñun sant nañ bu baax gërëm nañ bu baax kontaan nañ trop nag ci bis bi wax dëgg yàlla kontaan nañ ko bu baax a baax a baax a baax man nag dama nekk nit boo xam ne wax dama ko xaw a tële tuuti moo tax maanaam ci surtout ci biir public moo tax samay wax du ci gàtt du ci gudd daal waaye nag daal ñu ngi ciy sant bég ci wax dëgg yàlla bég nañ ci lool ndax lekk nañ ba suur naan nañ ba mandi benn yi macha allah sant yàlla bu baax sant yàlla sant Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba jërëjëf Serigne Touba. waa Mass li moo nekkoon ambiance bi nga xamante ni moom moo amoon fii nga xam ni mooy jardin du Pont gis nañu berne yi séddale nañ ko macha allah ñi ñaa ngi lekk ba suur di naan tamit ñi ngi respecté mesure barrière yi léegi xanaa duñ def lu dul wéyal. ngi fii nga xamante ni fii la ñuy joxee xéewal gi waaw sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi jëloo nuyu bu baax a baax. sëñ bi ban mbégte ngay am si fii nii ñëw fii nga xam ne moom place Abdoulaye Wade. waaw ñu ngi sant bu baax di sant mboolem suñu borom subhanahu wa taala di ndokkeel également mboolem jullit yi di ndokkeel itam mboolem kuy taalibi Serigne Touba xam ni bis bi mu ne su ko ñàkk bañ feete mu ne su ko ñàkk bañ yëg mu ne su ñàkk bañ ñaq parce que moom moo symboliser suñu jour de victoire bis naka tey la Serigne Touba défié woon tubaab bi ci bureau bi nga xamante ne c'était pas du tout évident moom mu julli foofu ñaari rakk kon képp kuy jullit képp kuy murit rawatina bis yi su ñëwee da nga ci war a xar sa tànk tubay ngir di liggéeyal Serigne Touba rawatina ci contexte bii ñu toll nga xamante ne mel na ne tubaab bi moo taxawaat waaye ci beneen anam ñun tam ñu ñëwaat ci geneen anam moo tax dañ ñu amale nii ñaar rakk yi waaye ñu gis ne mbooloo maa ngi nii di ñëw ñu dundale ko tey ci alxuraan ak xasida yi nii nag daara bi ngay gis ne daara Mafatihul Bichri la internat la boo xam ne day tàggat xale yi ci alxuraan ak xasida yi waaye itam ci xidma moo tax depuis démb fi lañ nekk fi lañ fanaan ci liggéey bi nii ci xidma di jox taalibe Serigne Touba di leen jox ni ay collation ñuy lekk ka naan. d'accord gis nañ loolu ndax gis nañ ni xéwal gi macha allah berne yéen feeg yëpp macha allah léegi bëggoon nañu xam juste fan nga jóge ban dëkk nga jóge. ñun fii lañ nekk waa Saint-Louis lañu waa Ndar lañu waaw ñun ay fii lañ nekk Ndar daara ji fii la nekk Ndar la nekk. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di kontaan bu baax a baax jaa ngeen jëf. sëñ bi naka def. sant bu baax a baax alhamdulilah. waaw sëñ bi dañu bëggoon xam yéenay waa daayira fan. waaw soxna si ñun ñooy waa daayira Mafatihul Bichri Touba Sanc Ba. waaw sëñ bi ñoo ngi gis ne yéen a ngi wàccee ay li nga xamante ni mooy ak berne te bu nee ab berne dafa war a nekk la nga xamante ne amul xaaj ak seen berne yi ak tey nan ngeen gisee li nga xamante ni mooy julli de rakk ban mbégte ngeen si am. waaw alhamdulilah xanaa doole sant yàlla bi rek ba nu mayaataay kàttan ak fekke ak tal buñ ko mën defaat si jàmm ak salaam te mbooloo mi takkaat seen laxasaay rek ngir fas yéene si feeñal seen mbégte si liggéeyu sëriñ bi. ndax liggéey bi moom nii la demee ndax ñaar rakk ñun waa Ndar moom daanaka sunu màggal la ñun waaw mënta ñàkk si ñun maanaam loolu rek a waral ñu siy feeñal sunu mbégte chaque année nag lii lañ koy defee ginnaaw ba nga xam te ñaari at yi ak ni mu tombee rek année pandémie bi moo waral nag ñuy wàcc si fii mais daanaka suñu koñ rek lañ daan yem sanc ba ak biir gouvernance yooyu noonu daal waaye mbooloo mi daal ñu ngi nii rek waa daayira Mafatihul Bichri di feeñal seen mbégte saa su ne si diggante ñoom seen diggante ak sëriñ bi. Silva
sëñ bi ñu ngi leen di ziar di leen dalalaat bu baax di leen laaj nan ngeen di dundee mbégte julli ñaari rakkay fii si diwaanu Ndar. asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi leen di delloo nuyoo di leen ziar ñu ngi ñaan ci yàlla julli ci Seydina Mohamed sangu sangi di amaat mbégte bu baax a baax a baax di santaat yàlla bu baax bi mu ñu mayee ñu fekkewaat bis bi di ñaar rakkaay di ñaan yàlla may ñu teewaat ko ay déwéni déwén di leen sant bu baax seen liggéey bu rafet bi lu ngeen mën ren bu déwénee yéen a ngeen mën lu ko waaw lii moom duñ ñu guléet quoi yoonu murit amatina ndam yoonu islam amatina ndam kon ñu ngi ñaan yàlla lépp loo xam ne def nañ ko ci bu déwénee yéen suñu borom may ñu def lu ko waaw wax ji nag xam naa dugg ndax dañoo mënu ta wax waaye nag am nañ mbégte bu baax a baax yéen nag ñi ngi rafetlu seen liggéey. ñaar rakkaay moom comme ni ñu ko daan defee comme amewu ko ren ñu sant yàlla rek comme ni ñu ko amee ren di ñaan yàlla nag balaa déwén suñu borom jëlee fi mbas mi ba ñu ko daan defee comme ni ñu ko bëggee woon ñu ko defee comme d'habitude ñoo ngi ñaan lool ci yàlla ak Serigne Touba ñoo ngi leen di sant di leen gërëm yéen tamit di ngeen taxawoo ci liggéey bi rafet na jërë ngeen jëf yàlla ñu ko teewee déwén. papa ñu ngi lay nuyu. ñoo ngi lay dalal wax julli ñaari rakkay nan nga ko gisee ak noo ko yëgee. waaw yëg naa lu bari li nga xam ne mosuma ko yëg waaw julli bi moom benn la te Serigne Touba ay mbiram ci kanam rek la jëm demul arrière ci kanam rek fekkaata la mu gën a yàlla na nga ko teew nag nii de. papa yow waa Ndar nga wala da nga ñëw julli si ñaari rakkay wala fan nga jóge ñëw Ndar. ñaari rakka waa Ndar la waa Jamala laa dégg waaw. ñu ngi lay sant di la gërëm. nga dundee mbégte ñaari rakkay ci fii ci Ndar gi. maa ngi leen di fay bu baax di leen nuyu di leen gërëm di leen sant xam ni lépp looy am te amuloo mbirum diine amuloo mbirum lislaam li ci des yëpp caaxaan la Ndar nag dëkk bu yàlla fonk ak yonent bi teralal ko boppam depuis sëñ Touba def fi ñu baax ñi bépp nit boo xam ne yaa ngi ci suufu Ndar bi juddoo fi ku baax nga rek ñuy gërëm ñëpp. xam nga ñaar raaka yi waaw dafa doon maanaam ñun suñu indépendance ñaar raaka yi la sëñ Touba dogee buumu jaam ñi buñ amee liberté à cause de Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul parce que sëñ Touba bi muy ñëw fii ci bureau bi ci Ndar waaw yaa ngi dégg dafa fekkoon ñu tënk l'islam yaa ngi dégg mu ñëw tekki l'islam yëkkati drapeau l'islam moo tax sëñ Moussa Ganaan l'islam daa jooy ba ne yëkkat génn gàddaay Afrique sawu jant fépp ñuul ba mel ne lambaay yaa ngi dégg keroog bi muy wàcc bureau bi ci Ndar yonante bi Seydina Mohamed moo ko dogaale ne ko Ahmadou mu ne ko Mbàkke mu ne ko fi nga jëm met ñëpp weddi nañ fa yàlla weddi fa alxuraan te yàlla xamal na ne ma bis boo fa duggee ña nga fa fekk nga def na ñoom dina na jant bi tukkil àdduna parce que Cheikhul Khadim parce que boobu tubaab bi daa fëgg dëndam ne moom mooy yàlla war na Serigne Touba waaw Serigne Touba ñëw sikkir l'islam dog buumu jaam ñi parce que Cheikhul Khadim libéré der bu ñuul. aywa ñu ngi lay jaajëfal di la delloo ziar baax a baax jërë ngeen jëf. julli ñaar rakka yi ban contentement nga ci am tey nga ñëw julli ñaar rakka yi fii ci Ndar Géej. waaw maa leen di ziar yéen ñëpp boo ma laajee loolu dinaa ci sawar tontu parce que amuñu lu dul Serigne Touba Serigne Touba moom moo waral ni xam naa liggéeyal na suñu borom la nga xamante ni moom du lu ndaw. macha allah ñi ngi am kontaante ak bégte yàlla ñu ko yàlla di defal ñu koy fekkee ay ati at ci jëmmi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañ trop macha allah chaque année rek sunu njort day raw lii macha allah. nan ngeen dundee mbégte ak màggal gi ñaar rakkay fii ci Ndar ñu bëggoon xam lu fi seen teewaay yéen association bi ak nan ngeen di doxal.
ak saa yekkoon ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax association bi dafa tàmm xew-xewu diine bu am ñu jiitu fa lu tolloog 3 ba 4 fan ña fa nekk te am feebaru xel ñu jàpp leen sang leen wat leen solal leen ay yére taxawu leen te yàlla rek tax ba képp ku ñëw ci bis boobu noonu du dox mukk ba dajeek ñu ñuy woowee ñi am feebaru xel ndax niñ leen di xàmmee mooy débordé tilim ak jaxasoo ñu lancé message jaami yàlla yi fi dëkk ñu gën a bàyyi xel ñi nga xamante ne dañoo am feebaru xel loolu la association am taxawu ñu wérit ñëwoon def Ndar def nañ fi 72 heures def 24 heures yoo xamante ne ci terrain bi la ñu xëy démb fi la ñu fanaan malade mental yi nekk fii yëpp taxawu nañ leen te yàlla rek tax ngir waajale ko bis bu mag bii. waaw ñu ngi leen di remercier di leen jaajëfal bu baax a baax si liggéey bu rafet bi ngeen di def. waaw ñu ngi leen di jaajëfal yéen mbokk internet yi ñuy seetaan waa Alxam TV ñu ngi leen di sant di leen gërëm. di gërëm Mass mi ci àndaloon ak Cheikh di leen wax ba beneen yoon incha allah ci leneen ak feneen jërëjëf.